amatoo droit di lekkat. déedéet may dañuy wax bay lekk nga ba suur waaw wala déet. waaw man li ma lekk daa rees. non man am naa droit góor na yàlla buy jéem bu boot. buy jéem a dugal rek parce que daa am ku ma romb fii naan damaa xiif rek mu weer ma. Mbaye yaa dem ba Thiès di tiitre naan Mame Ndiaye Savon màggalu. nee na màggal Thiès la non dama ni Oustaz Modou Fall moo ne. yaa ko wax de Mbaye maa ko. Oustaz Modou Fall moo ne fii bu dafa bëri ay càmbar comprendre nga fee mooy fu baax fi Oustaz Modou Fall kay moo ko wax. mais yaa ko dëggal yaa ne Thiès moo am màggal Pikine yaa ko dëggal man dama ni foofu daal damaa xiif ku yor lu muy lekk may leen ma damaa xiif xanaa ba nga jógee loolu laa wax Thiès ku yor lu muy lekk maas comme que fii am na lekk dañ ma may nga lekk man maa la promettre bu fekkee ne wax nga ne lekk nga ba suur promettre naa la ne bu fekkee nee nga ne lekkoo ba suur promettre naa la ne benn ñaari barketu dibi saaf laa la indi. waaw lekk wax dëgg yàlla demoon laaj ko ndax fa la mu jógee amul ay lekk. non liggéey bi moo ma jàppoon rek. mais kon yow li nga dem Thiès di yëpp lekkoo amoo image lekkoo. am na image moom lekk naa waaye. mooy fii la bu xoolal Ndeye Gueye xoolal keneen ak keneen. lëmbal bi Viviane ñëw na Fantam waaw fii li ma fa ni mooy sama jabar moo tax parce que dama fii laay takkee jabar moo tax samay goro lañ sama goro la léegi waaw sama goro la waaw sama jabar yow déclaré woon ne barki démb rek ngeen ma kee ngay tax xaw ma borom natt bi nu mu tudd non démb xeex bu métti moo fi am démb si guddi gi sama da ngeen gisee di image yooyu dañ koo filmé di waaw léegi ma wax la dara en terme de célébrité mbokk yi fii la buujoo dégg ma dégg en terme de célébrité fii la buujoo yow di soo ndéygéey waaw Mami Cobra waaw ba pare Mbathio Ndiaye tamit mi ngi ñëw ay guy gi 95 sax ñëw fi waaw xoolal Mbathio Ndiaye mi ngi ñëw fii Ndiolé Tall mi ngi ñëw fii moo wax leen ko ak Viviane a ngi ñëw waaw moo wax leen ko ñu ngi ñëw waaw ñu ngi ñëw waaw ñu ngi ñëw ñu ngi ñëw non su bilaay xiifam barki su dama xiif nga may leen ma lekk nag xiif tamit lu la jëlee Thiès boole image dama xiif de xiif ak image lan moo la jëlee Thiès image moom maa ngi koy am moom lan moo la jëlee Thiès non xiif bilaay xiif fa la jëlee Thiès waaw xiif de mais xanaa Mami Cobra gisu la ñaan na laay image non bu ko may de bu ko may image de andi leen image yi nga ne may nee na am na image mais démb fii laa jógee fii laa fanaan maa ngi Mame Ndiaye ba fajar waaw dama dem ma ne xaaral ma mos fii bañ kenn mer rek loolu la rek waa léegi lan ngay wax ci Boucher sa xarit 50 moutons la rayal Mame Ndiaye Savon waaw loolu la ma wax démb man sax man envoyé dama xaalis démb waaw may na ma xaalis ne ma bàyyil Malick Naar comprendre nga may jox daje ndekete Malick Naar man maay kuti mbow billaahi Malick Naar maa ngi koy maa ngi koy jégalu bu baax a baax ndekete damaa juumoon Malick Naar est-ce que yow wax fii ñëpp a encaissé dañuy wax rek fii ñëpp a encaissé ñëpp a encaissé ñëpp a encaissé bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan bàyyi leen rek ñoom ñaar ñu waxtaan Mbaye calme-toi Mbaye man ciment la benn yoon lay tooy yow lan laa la wax man ak yow ak yàlla balaa ngay def dara wax rek te yàlla rek tax lan laa waxtaan ak dama ni la non defal naa dama ni waxal dama dugal ne Malick Naar toj na dëkk bi avant ngay dugal waaw nga ni ma bul dugal parce que Malick Naar am na fu mu la dala doon teral comprendre nga ni su dul dara sax Amady Badiane xaritam la seet si Amady waaw ñaar ñuy sëy génn ci waxuma la loolu waaw wax naa ko ni la génnal ci ñaar ñuy sëy ñaar ñuy sëy man la bu baax li nga wax dafa non dama ko ni génnal ci ñaar ñuy sëy li ma ko waxoon moom moo def ba pare moo yeddaat boppam parce que nit dafa def erreur moom dafa def erreur ci erreur la dëkk def erreur moo tax sama sëy mu dugg ci moo tax sama sëy mu dugg ci ba yéen a ko ñaanal intervention sama dugg waaw dañ defee nga ko waaw dama lay jox rek man damay waxtaan ak yow rek dama ni la ëllëg balaa ngay defati dara xam nga man du ma sa mag du ma sa xarit man sa ndey laa
sa kilifa laa lu kenn mënul ci yow man mën naa ko ci yow sa ndey ak sa baay boo leen jaaxalee sax man la ñuy woo téléphone cër boobu am naa ko comprendre nga mais dama bëgg chaque jour rek balaa ngay waxati ci nit ma du Malick kese de keneen ak keneen laa lay wax parce que cybercriminalité da ngaa dem ba dañ laa xàmme yow dem nga ba xàmme nañ la ñëpp say xarit lañ léegi. maas bi woo na ma ne ma bàyyi dindil vidéo yi ñëpp la woo mais këcëb moo ma ne Malick naa rek ngi nii toog betti ko man ko jox ma Malick mu ne ma déedéet dafa mer mi ngi nii def haut-parleur comprendre nga ma ne ko man maa ngi jégalu léegi parce que vidéo bi pour man dafa li mu mel ak Amina Poté li mu koy ji foofu rek laa xoolee comprendre nga parce que Amina Poté yërëm na ko defal na ko lu baax comprendre nga du yoon mu koy dama ko doon corriger. kan ngay corriger. comprendre nga ah. kan nga doon corriger maa. non parce que waaw na ma léegi nag xam nga lan la maas dama baal ak dama juum waaw léegi man naa jëlaat sama téléphone defaat beneen vidéo ne Malick Nar mbaa xam nga ni. def ko léegi waaw. mais mbaa xam nga ni Amina Poté delluwaat na tey. Amina Poté delluwaat na waaw. yaa defaat révélation. waaw non delluwaat na pour ma war leen digg pour ma war ne Malick Nar ak Amina Poté ndekete ah ku siy wax si loo xam Amina Poté moo dellul boppam kër ga. maa rus man da ko waaw Malick Nar moo wàccee boppam baalu ak Amina Poté non lu wàll di delloo na parce que man waaw dellu na ngeen baal ma quoi on est là pour màggalu Serigne Fallou on n'est pas là pour Amina Poté et Malick Nar ñun dañu ñëw pour màggalu Serigne Fallou juum na def na erreur ñu close de débat là on parle de Serigne Fallou dama baal ak Malick Nar dama baal ku baax la xéewul bi bëri na waaw këcëb di remercier këcëb parce que démb sur woon këcëb Marème Nar tamit maa ngi gis ay appel am xam naa dafa doon attaqué. mooy doom ma bay dégg naa yow dañ lay corrompre rek nag. non kenn du ma corrompre de non déedéet du loolu de non du loolu de non du question mos de dani ma mbay da nga ñëw pour Serigne Fall waaw ñëw fi pour kenn dimbali nu ngir yàlla yéen tamit bàyyi leen li ngeen def presse yéen tamit dimbali leen ma waay da ñëw fii pour toog pour waxtaan yéen tamit bàyyi leen li ngeen def nañ ma ba ak sama yaay ji léegi Malick Nar na xool si sama yaay ji nga xamante ne saa yu ma sonnee moom laay gis saa yu ma jaaxlee moom laay woo comprendre nga waaw moom saa yu ku ma porte plainte moom moo may ñaanal comprendre nga léegi na ma baal ak parce que man damaa ragal police waaw damaa ragal police waaw vraiment xoolal maa ngi koy ñaan ci Kazu Rajab bi yal na la yàlla yokk yàlla na keroog bi ma papa ne du ma dugg si kër gi papa waaw moom moo dem si papa ne ko mbay wérul dafa am kayitu dof même que dem loolu la wax Malick Nar dañ ko mbay dafa am kayitu dof comprendre nga moo dem Malick Nar bàyyi mais Malick Nar demoon na cybercriminalité ba pare comprendre waaw demoon na comprendre nga mais que moo ne ko waaw dama am kayitu dof vraiment waaw dama am kayitu dof di ñaan góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.